da ngeen jëf amaat nañu mbégte bu baax amaat nañu contentement bu baax a baax mbokk yi nga xam ne sant Saint-Louis TV mbokk yi nag maa ngi fi nga xam ne moom mooy ci Tëngéej waaye nag tey damaa jël si champion boo xam ne nii gën nañu ko gis ci làmb muy Tidiane Faye yaakaar naa ne amul defet ci làmb wala benn defet la am ci làmb di jàmbaar di naanaan nag mu am fu sori boo xam ne nii làmb daf ko doon xaar foofu waaye gannaaw blessure yu bari yi waaye maa ngi dégg nag Mame Cheikh ñu ne dugal ne li nga xam moom mooy guérison loolu nag dañ ci indee waxtaan yaatal ak moom ak am ak soxnam yëg nañ ko ñu ngi ko ci félicité bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom mu barkel waaye dama koy bàyyi mu nuyoog mbokku sant Saint-Louis TV maa ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Badou Mbaye maa ngi lay fay di la nuyu di la jox sa wàccuwaay di nuyu Mame Cheikh Bamba Thiam Lamine maa ngi leen di bëgg bu baax di leen jox seen wàccuwaay Badou Mbaye. dafa mel ni yaa ngi soog a génn de waaw maa ngi nii rek maa ngi soog a génn waaw maa ngi si jàmm Badou Mbaye bu baax. mais Tidiane Faye est-ce que gars yi fàttewuñu la sax. non gars yi mënuñoo fàtte Tidiane Faye daaw rek laa bëriwul te bi sama ñàkk bëre daanaka blessure moo ko waraloon mais alhamdulilah maa ngi sant bu baax a baax am naa yaakaar ne dinaa bëre ren. da nga soppeeku quoi ma gis ne ay bar ba xam nga ba pare dafa créé ay lox quoi Tidiane Faye xamee duma la. non Tidiane Faye mi nga xamoon démb ak barki démb Badou Mbaye moo nekk nii amaana sax tay la wàllu gën a ay Badou billaahi. mais Tidiane Faye tey na bu baax. sant naa yàlla bu baax tane naa bu baax dugal naa guérison bi di déglu promoteur bi mu jàpp dat ma mën a bëreeg Mamor bu soobee yàlla. commencé kon say entraînement. maa ngi entraînement chaque jour guérison kay ku ko dégg Badou Mbaye xam ne kooku tane na mu ngi entraîné maa ngi tane bu baax a baax promoteur bi daal laay déglu mu jàpp dat bi ma mën koo bëri ren incha allah. Tidiane Faye am na soxna dafa mel ni léegi Tidiane Faye casé na. waaw Badou dama doon jël soxna le 22 bi passé di jéggalu bu baax si ñu nga xamante ne waxuma leen ka distance bi moo gàtt xam nga loolu moo tax gars yi message bi jotul àgg quoi waaw am naa soxna Badou Mbaye. ma dégg ñu ne est-ce que Tidiane Faye nekku si tànku bàyyi làmb. non Badou Mbaye Tidiane Faye mënul bàyyi làmb ku def 12 combats benn défaite kooku mënoo bàyyi làmb man dama koy wax li ma war a am yëpp si làmb laa ko yaakaar te am incha allah dinaa ko si am def naa 12 combats 11 victoire benn défaite Mbacke Faye rek moo ma daan si làmb waaw. te Mbacke Faye mu ngi góorgóorlu ci làmb. ma koy nuyu au passage champion la moom rek moo tax ma dégg mu jël waaw. mais Tidiane Faye fi la amateur yi di xaar wala fi la tàngu Tëngéej di xaar est-ce que Tidiane Faye mu ngi bàyyi xel loolu. Badou Mbaye wóor na yàlla maa gën a yàkkam di ñëpp saa yu ma jugee di dem entraînement chaque jour ni dina ma mbër foo toll sànq rek bi ñu jugee fee jàkka ja si kiiw doomu dàng bi di ñëw maa ngi dajeek booy ñu ne ma kañ ngay bëre man leen incha allah bu ñu wooree ba war dinaa bëre. moment yi nga xam ne nii Tidiane Faye am na blessure daanaka tëdd wét moment yooyu lan moo doon nekk sa xel. Badou blessure moom su fekkee da nga koo am wét si day gën a metti wét naa si benn côté beneen côté wéetu ma si te àdduna dafa gudd tànk Badou te mbir boo si nekkee wéet si xam nga di nga si wéet nag benn côté mais benn côté wéet naa si beneen côté bi tamit maa ngi sant yàlla ndax gis naa ñi nga xamante ne samay nit leen wax dëgg yàlla taxaw nañ si ba fi may wax ak yow nii daal Badou ma leen siy gërëm au passage sama xarit yi may àndal ak suñu waa kër ak ñi nga xamante ne nii wax dëgg yàlla jékkati seen alal teg def ko si waaw maa ngi leen si sant bu baax ku si mel ni Paka Boy jël na xaalisam def si ndax boole na ma am na ku ma booleel kooku doon ma suivre ak ñeneen waaw fi mu ne nii daal Badou wéetoon naa waaye fu mu ne nii moom am naa ñu ma wéetali bu baax a baax Badou. mais Tidiane Faye actuellement ça va quoi. Badou Mbaye maa ngi sant yàlla bu baax a baax déggoo ma ne la Jibi Pogba rek laay déglu ndax guérison bi dugal naa ka fu mu ne nii moom laay déglu bu demee woon suba ma dem bëre ji ko incha allah. yow yaa ngi xaar mu jàppale date boo xam ne dina jege. Badou Mbaye wóor na yàlla bu ko jàppoon suba ma dem bëre ko aw ma si problème parce que dañ maa yónnee yàkkamte ma te ñi may xaar dafa bari toog naa 1 an bëréew ma nag du si man peut-être si yàlla la dañ koy sant yàlla bu baax mais gëm naa ne su ma duggaatee arène nationale nañ xam ne mbër mi ñëw na quoi. mais est-ce que Tidiane Faye mënul ñàkk repère ci biir arène nationale. non mënumaa ñàkk repère ci biir arène nationale. arène nationale nag noonu laa fa gëjee am na 6 ans bi ma fa gëj ak léegi parce que 2019 laa fa gëj Boy Niang Lac de Guiers ci laa fa gëj ba léegi nii mais maa ngi doon bëre Tëngéej bëri naa Ibamar may daan Yankaaw Ibamar laa bëre xam nga mais dinaa ñëwaat bu soobee yàlla nañ ma xaar.
mais par rapport ak adversaire bi ni mu toll gis naa ko dimanche ba le passé mais Mamour mu ngi ci liggéey bu am solo ba gis naa ko mu yokk volume bu baax nag. Badou Mbaye bi may bëreeg yankaaw dañ ne ma mënoo ko daan man si ponkal laa gën a aay lu mu gën a ponkal gën ma arrangé Badou Mbaye te incha allah bu yàlla defee ñu jàpp dat su simeekoo ma simeeku dinañ xam kat moo liggéey bu soobee yàlla. Mamour loo yéene loo ko yéene def. non li ma ko yéene mooy li nga xamante ne moom la ñuy xaar si man te ñu yàgg kaa xaar si man te yàgg kaa gis si man dem nañ ba booy dañ ma tuddee neex a faral dimanche te wax dëgg yàlla noonu la demee ku ko am 11 victoire défilé bu ñu la tuddee neex a faral dimanche jaaru na Badou Mbaye maa ngi koy xaar te incha allah lépp lu ma si bëgg dinaa ko si am bu soobee yàlla. bëreeg Mamadou Fass yomb na. waaw yomb na yombul mais lu mu si mën ci doon lu mu indi dina fekk loo xamante ne nii tey dina ko tenir ba mën koo def li nga ko war a def bu soobee yàlla. xam naa ne ku am fit la. waaw am na fit trop mais incha allah bu ñëwee dëggal boppam combat bi du yàgg ndax dama mën a poids lourd quoi. loolu laa bëgguma kenn manqué na ànd ak waa Fass Mbao ànd ak waa côté boobu yëpp bu ñëwee incha allah li ma ko war a def naa ko def bu soobee yàlla jibi bog baa rek moom rek laay déglu bu soobee yàlla. looy wax Mamor di ko ñaanal jàmm ndax wax dëgg yàlla bi yàlla defee ma def sok woo na ma téléphone masawu ma xam nga ñaawlu daal te loolu mënoon na ko si bañ a fekk ma koy nuyu au passage di ko bëggee bu baax di ko xamal ne nag mu gën a yokk entraînement yi gën a yokk doole te xam ne mbër pare na tane na. nee na ma dafa am su lu ma jógee te du ma si delluwaat. ah man daal lu ma la mën a wax Badou Mbaye mooy su yàlla defee ñu jàpp dat bu dee su lu neexul la jóge moom xam naa ne dina si delluwaat ndax maa gën a yàkkamti maa gën a pare quoi maa gën a soxla victoire fi mu ne nii quoi. si defet la jógee defet. waaw man moom yàlla suturaal na ma si ay victoire laa jógee mais ni may def ba amaat victoire man moom yomb na ma xam naa ko quoi. ku jógee si defet ak ku nekk si ay victoire noo ko gën a soxla victoire yow. xam nga man yàlla dafa def du ma mbër yi nga xamante ne dañuy daan tey rek yaakaar ne àgg nañ wala yu demee noonu man su ma daanee tey damay jàpp ne damaa daanu bu subaa ma dem liggéeyaat du ma nit ku doyal quoi xam nga ko am 11 victoire défilé te ba léegi yaa ngi siy nekk di jaayante si kii man du ma doyal tant que àgguma fu ma jëm du ma doyal roi des arènes su ma fa àggee nag mën naa doyal. Tidiane Faye numéro 2 bi nga xam ne ni moom la waa Tëngéej xam lamba xam ko mën nañ ko xaaraat si retouram. bu soobee yàlla bu gën a pire ndax fu mu ne nii xam am naa soxna si daf may toppatoo damay gën a xam bi ay passé dama doon tëlli rek mais fu mu ne da ngay jógee entraînement ñu toppatoo la ba nga baax doole da lay yomb Badou Mbaye da ngay mën a récupérer si laa gën a mën a am victoire bu soobee yàlla. mais Tëngéej jabar daa mel daa xew de ah. waaw soq mooy bi baal bi Tidiane Faye topp si Bour Sine topp si et doomu dangu jël na moom it. waaw soq ñoo bokk jour parce que moom le 22 février la doon takka man si laa doon takka di ko ñaanal sëy bi barkeel yàlla bàyyi kook soxnaam defal leen waa pël bu rafet ñu koy nuyu au passage ndax kooku suñu jigéen bu baax la daal dëgg yàlla si milieu làmb la nekk mais bu baax la quoi xaw ma ko à 100% mais gis naa ko nii daal waaw ñu koy ñaanal sëy bi barkeel Bour Sine tamit ñu koy ñaanal mu am njaboot ju barkeel ak fàtte nga Mamaya moo bi baal bi. dégg naa Mamaya mais yëgu ma ko woon nag. waaw Mamaya moo njëkk a takk après ñun ñu doog si tegu ñu koy ñaanal moom it suñu waaju baax la doomu dangu dama ñëw samedi ma koŋ ko xam naa koŋ bi ma ko koŋ def na résultat quoi non Badou Mbaye faaw ma koŋ la moom après naa la koŋ bu soobee yàlla di ko ñaanal bu baax doomu dangu di ko encouragé. xam naa sa diggante ak moom dafa mel ni samedi ak dimanche la. loolu la yàlla dogal ndax dañoo bokk dëkk dangu juddoo dangu yarondoo dangu bokk lépp waaw ñu koy ñaanal tamit combat bi muy waaj moo Youssou Ndour yàlla may ka ndam bu baax combat bi nga xamante ne tam moom la jël tama koŋoon ko koŋ bi mu doon koŋ boo xamante ne nii tey koŋ bu ko jig la yàlla jubaale ka soxna si may ko xolub muñ yokk xéwalam may ko njaboot ju barkeel Badou Mbaye. yan témoignage ngay def ci moom doomu dangu ku baax la sama nit la yàgg nañ xam nga amul kenn koo xamante ne mën na dox sama diggante ma ak moom parce que moom xam naa leen ne si moom xam na leen ne si man ba pare ñu bokk dëkk dangu bokk igiri bokk lépp damaa takka samedi mu takka jeudi kon ñaar ñooñu mën naa ne seen lien jege na quoi di ko ñaanal jàmm bu baax di ko gën a ñaaxaat mu gën si nekkaat parce que làmb moom chaque jour da ngay ñëw
gis koo xamante ne moo la man fuuf yaaka man fuuf mu daan la nga gis koo xamante ne da nga koy man tamit nga daan ko waaw ma koy ñaanal tamit combat bi mu jëm moo ko Youssou Ndour yàlla may ko si ndam bu sedd bi incha allah. ñu bàyyi Tidiane Faye mu tàggatoo. waaw di tàggatoo rek di gërëm Mame Cheikh la Guinée caméraman ak Badou Mbaye yow Bamba Thiam ak Lamine xam nga wax dëgg yàlla ku yokkul yaa wàññi gis neen seen taxawaay si Sénégal particulièrement Tëngéej gi nga xamante ne fii ngeen dëkk yéen muusu Tëngéej moo leen gëneen fa kay de feneen te loolu du loo xamante ne maanaam dañ koy wax nii rek loolu dëgg la ci tànk yi ngeen nekk yàlla defal leen si ngeen àgg fu sori ba am seen yëfi bopp waaw di gërëm tamit sama goro sama waa kër soxna mère Kiné moo may soxna ak père Saliou ma leen di gërëm bu baax a baax di gërëm sama waa kër suñu waa kër sama yaay ak soxna si mu kër ga maa ngi koy gërëm bu baax a baax di sant waa Tëngéej di sant waa Dangu ñëpp maa leen di sant bu baax alhamdulilah. jërëjëf kooku mooy ki nga xam ne moom mooy Tidiane Faye gars yi nañu xaar retouram et digganteem ak Mamadou Fass loolu Pogba moo ko tëgg mooy Teranga production nañ ko xaar de retouru Tidiane Faye numéro 2 ay Mame Cheikh maa ngi lay kontaane bu baax a baax di leen jaajëfal et di nuyu mbokk yi seen Lutte TV yëpp gars yi di leen wax ne fii la way leen gën di abonné Baye Fall baa ngi siyaare bu jeexee jeex na